Yow mi seetaan vidéo bi dañu xam ne gars yi Afrique ñu ni neen ñun rek ñoo ko war a mën a defar du nit nag du politicien bu koy defar gars yi bàyyi leen xel si loolu waaye gars yi dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar de gis nga buñ dogoo léppay normal gars yi booy xool ñoom seen intérêt personnel ki toog moom saa su nekk moom nu mu gën a toogee lay wër ki toogul moom saa su nekk nu mu toogee lay wër ñaar ñooñu nag booy ànd ak ñoom wala ngay def seen programme yow doo mës a stable doo mës a taxaw parce que chaque instant yaa ngi ci combat yaa ngi ci xeex yaa ngi ci ut loolu yaa ngi ci jéem a ut loo am waaw kon nag boo xoolee ñun ku ci nekk war nga mën a toog analyser quoi jàngat xool situation bi gars yi xool yi ñuy def nii yëpp lii nii lan moo ko fi jar te lii nii boo xoolee ci biir Afrique la parce que man bu may wax man Afrique moo ma tax a wax gis nga xoolal ay Afrique ay nit lañu xoolal ay responsable ay kilifa ay teg ci ay homme de tenue ay politiciens di leen def yi di forcer xoolal parce que ñoom xoolal gis nga ñoom dañu engagé loolu lay wane gars yi engagement xoolal war na ko nekk engagement nag bu xoolal bu doy waar nag waaw ñoom xoolal ñoom par force luñ bëgg nii ñu koy am ci A wala ci B wala ci C ñoom xoolal ñoom xeebuñu yéemuñu maam waaw léegi nag ñun ñoo war a xam nag li ñu bëgg waaw li ñu bëgg xam nga gars yi ñu dem paate tàngaay ñu xool lu fa population bi liggéeyal seen bopp instant bi nguur la ñuy xaaraat pour mu yeggale leen liggéey bi xool leen gars yi. te fu ne jàmbat nañ ko fa. def nañ ci pexe yu ni bind nañ dem nañ fu ne mu mel ni gisuñ lu ko satisfait te ñun ñoo koy dund parce que léegi benn bagage mënu dem te yoon bi dafa nekk route intégration mu ngi tudd ECONS ñoo liggéeyoon programme ci programme mu PUDC liggéey bi baaxuloon parce que benn nawet la def commencé bënn ñaareelu nawet bi fu mu fara yàqu nii depuis boobu léegi nag ñu ngi koy dund jafe-jafe xam naa am nañ gàcce lool ndax ci lañ bokk nag ci parti bi lañ bokk ci la ñuy liggéey nekk ci action maire di gagné parti gox bi di def lu ne ñu teg ñu gàcce guñ toll métti nañu rusuloo nañu nag te Saalum xamul fenn dégg nañu yoon ñëwuñ dégg nañu ndox ñëwuñ dégg nañu courant ñëwuñ. ciment ak fer ak i doj la ñu dajale ngir dabb daaxee boobule pont. fer du 12 ak fer du 10 leen si def ciment wu kii bi rek béton mu xeetu konk yi ba matériel bi amul nag liggéey bi mën a goo ko ab pare kañ la war a mën a pare. li ñu bëgg nag mooy nguur gi fekk leen ci gannaaw jot nañu tàmbali as tuut. wax dëgg yàlla ñu ngi xoo président da ko joytu bu baax na ñëw dimbale ñu defaral ñu yoon waxuñ mu defaral ñu pompe bi waaye mu defaral ñu yoonu Missirah goudron ba frontière loolu lañ koy ñaan te diggoon nañu ko ca mën na ko. pompe bi nag li mu xàppateku ci guddaay toll na juróom benn mètre ak ci xóotaay nag juróom-ñaari mètre askan wa nag tàmbalee jéemal seen bopp ndax balaa nawet bee gën a sori ñuy tàggate ci diggante bi te yoon woowu moo jokkale Sénégal ak Gambie ci penku bi. balaa ngay quitté sawaay xoolal waa ji day sànni benn 2 bàyyi sawaay gars yi maa ngi jégalu de mais bul fàtte abonné